Assalamu alaikum sama mbokk cheikh internet wele tv man la tata ñewat na fi ak sama deuxième numéro les délices de tata waaw xam nga rek les petits plats de ramadan kon mang len koy présenter yeen wa wele tv yépp di len wax ni len top len ma ñew ak yeen ci benen recette kon nak lima len waxone rek dañuy ñew ci salade bo xamné day doon sucré doon salé nga xamné mak mën nako lek xalé mën nako lek li présenter salade bi nak soko bëggé def li rek ngay out base bi li la bo déggé ñu né salade salade bé tax mu ngi ni machallah mais lepp nak day and ak hygiène ndax togg mom lo ci def rek hygiène la andal rawati na ñun ñi nga xamné né dañ ñu ci formé durant de 3 ans ñu xam luy restauration hôtellerie liggéey bi nak balañ ci def dara tout temps bu gene ñu gisul rek ñeen ñak ñu gis itam dañuy raxas loxoy ba mu set dal di ko fomp dogu dug ci bi wañ bi machallah fruit yaangi ni li ku ko gis xamné pomme la li mango la li nga xamné avocat la niko sama mbokk poli di waxé muy pia li ku ko gis xamné betterave la li orange maroc la lolu mom ñepp xam nañ ko concombre nek ci sama droite ni maïs dou nek ci sama droite carotte nek ci sama droite mayonnaise moutarde un peu d'huile d'olive mom nga koy mélanger boko amul tam jëlal huile bu normal pobar nga ni li nga gis ni vinaigrette la vinaigre la buñ tek li citron la nga ñew ni à ma gauche li ma len di wan ni mu ngi ni li ku ko xam xamné li moy haricot vert olive noire plus mes épices parce que nénalen avec les délices de tata tout est épicé donc épices lañuy démé sel mu ngi ni kuy togg faté xorom yakarna bo yaké kén duko utiliser mba dañ koy lek di ci wiss lenen tomate fraîche mu ngi ni tégué li ko gis xamné pomme de terre la mu ngi ni c'est pré-cuit li ko xol xamné li oignon la li nga tourner ma jox le drapeau sénégal ndax dañu joggé ci 4 avril wa té ko wax 4 avril wax fête indépendance kon nak salade bi salade de l'indépendance la mu ngi ni vert jaune rouge ñu daldi faté rek affaire yépp jaar yoon ci cartonu yalla ay ca top len momo len nuñ koy mélanger ndax tout est frais lepp neex dañuy ñëk ci suñu li ñu nane pia ñu gën ko xam ci avocat ñu commencer nak diko éplucher ni ni rek lay démé avec les délices de tata dara du metti bi nak liñ ciy soxla du bari mango bi aussi dañ koy éplucher pomme bi nak kenn du ko xolli bu len nexé c'est à volonté waye mën nga ko ci bay non ndax der bi cias la ci té amna vitamine machallah suñ paré yépp dañ koy dag en cube avec Weli TV mes chers abonnés ñew leen ñu abonné ci dal di ko liggéey dal di jël suñu orange tam touti rek lañ ci soxla mom tam du bari parce que jus bi rek lay soxla vinaigrette bi muy andal nak mom la len di ñew won nuñ koy defare di ko ko xol xamni li mayonnaise la li vinaigrette la li un peu d'huile la mais huile d'olive la so amul huile d'olive aussi mën nga jël huile bu la neex won len nuñuy defare vinaigrette bi mu ngi ni da ngay jël sa mayonnaise nga dadé soti yëngal bu baaxa ba ba mu homogène mu ngi ni nga jël sa épices def ci toujours rek épices yi mom bu len ko ragal def ci sa sel kon nak dang ci def touti citron nga am touti acidité bi waaw kay ndax vinaigre bi bari wut ni lan la ni salade moy dal di dem ci bol bi salade baangi ni jitu na ndax salade exotique lañu wax lu ci dem carotte ñu dal di ko ci soti rek ngi ni waaw jël suñu haricot vert def ci li sank wonon nañ ko muy pomme de terre nen bi pomme de terre mu ngi ni suñu pia bi mu ngi ni dañ ko ci def waaw jël suñu mango def ci gis ngeen ko ni legi nak yeppay dem ba mu dess concombre ma len ko waxone rek sama mbokk cheikh internet wele tv di len wax ne chaque jour avec les délices de tata fi ci youtube bi weli dem len abonné ji tiapal sa baram rek dula coûter dara nga am lu neex deg lu neex di gis lu neex xana gisul len sama salade bi man ma soppi ko tuddé ko salade de l'indépendance parce que ya vert jaune rouge te daño nek ci mois de ramadan kon nak ramadan mubarak ndog ak jam mu res ak jam mes chers amis merci beaucoup fi ci youtube lay xewé weli tv avec les délices de tata merci.